حبيبي رسول الله وهو المتيم مدى الدهر فيه قادري يتجمجم نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الوصول والانجال لم يزل نوره بعين إلهي في انتقال في كون بعد انتقال ثم أتى الذي وتجلى نوره في عبد الإذاع الآلي خطب الخافخين دام بين المسريخ دام يالين جن يالين من دام سيدلين لولو لاي لاي لا لا لاي لاي لا لا من دوارونا كندو سن بابكر دام سيدلين لولو may jekk ji mbay jekk dafa jekkaale ñi fi jekkul woon kendu sëñ Babakar daan nga seedeleen loolo ana soppay sëriñ Babakar mbay lay lay la laaw xalifa Babakar Si Malik yaa yenu wi te wokkuloo sàkk wokkula aw te jàmbatoo ndax limi billaahi yow yaa bari may xutbul xaafixiini daan nga baynal masiriixi daan yaa leen gën yaa leen man daan nga seedee leen loolo Sëriñ Tuuba ñun yaay sunu wétal Ahmadu Bamba buñ la gisulee jàpp ci say xasida Ahmadu Bamba yaa ngi ramoo danga fekk lislaam jirim ñàkk ba Ahmadu Bamba dafa nekk yaayam di baayam bu wóor Ahmadu Bamba ndegam xool yaa tax ba lëndëm yi daw Ahmadu Bamba Ahmadu Bamba yaa ngi ramoo magal gee waral aduna dañ leen di ñee Ahmadu Bamba te buñ ne safar xel yépp ànd daw dem ci yow Ahmadu Bamba muriti kay leen wuti Tuuba Bamba woote na Ahmadu Bamba yaa ahlal bari yaa ahlal bahri Ahmadu Bamba wudu li bari Bamba nee na bari saxaay Ahmadu Bamba